liggéey amul finition kay liggéey day am finition Abdoulaye moo war a ñëwaat si royaume bi ndax diaspora yu dund foo koy gaynde pour œuvrer pour Dieu à travers les hommes waaw ngay war yow on la boole si bi rek candidat international yaa ëpp doole yaa gën a fi barke Rasulullah olof Njaay nee ci li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën mais tey nag Awa Tamba dañoo am gën gu riis waaw ñëw fii ci Casablanca fas yéene fi joxe ay mag loolu wax ci loolu moom olof Njaay nee na ku dul ñuqi doo ñëw ku dul terle doo kuñ dul teral doo terle moom dafa tedd démb est-ce que xam nga ni géwal la mais géwal bu am classe géwal bu riche géwal buy teral ay géer ak géwal buy teral géwal man maa ngi nii géwal laa te damaa teral te du tayle teral bi du tayle teral bi Sénégal la vogue baaramondi teralu Mario Mbaye man du tay démb la géwal bu riche ku baax ku njaboote ñëpp barki Alaaji Fàllu Mbàkke Mbay la sant géwal piir mais dafa baax yaatu mbokkum nday duudu faramarin duudu it kenn gënu ko ndax yàqu ci dara sama diggante maag Mario daf may woone ma Mario mi ngi fii demal fee demal fële ne day def ndogu wax naa la ne la moom dafa baax gis nga nit woor suba ba ngoon nga yëkkati alal jox ko loolu dara du ko fay ne ndoxum naan sax nga yëkkati jox ko loolu tiyaaba nga ciy am tiyaaba jooju bul xam nu mu toll tiyaaba jooju day xeere Mario day am lu baax yàlla dina ko teral barki Cheikh Ibra la gëm barki Alaaji Fàllu Mbàkke day am lu baax mooy borom Maroc mooy borom Espagne mooy borom Italia mooy borom France te doxewu ko waxewu ko ni mu toll noonu la toll barki alxuraan moo Waly Seck ñooyam ni ñu toll noonu lañ toll xoolal tey bu doon keneen la mënoon na du ma taxaw fi mais dafa taxaw fi di wax ak jaamu yàlla yi wax laa lay wax de lii raar na ci nit ku am liggéey amul finition kay liggéey day am finition Abdoulaye moo war a ñëwaat si royaume bi ndax diaspora yu dund foo koy gaynde pour œuvrer pour Dieu à travers les hommes Bishop waaw asalaamaaleykum mbokki diaspora bi tey nag ñu am fi gën gu riis muy Mario Mbaye nga ànd ak moom buur géwal taasukat bi ci réew mi tey lan nga gisee activité bii di social bi nga xam ne Mario Mbaye dafa jógee dëkk ak dëkk ñoo def ko fii ci Maroc. ah kante tey Maroc ku gis ni Mario Mbaye duggee ci Médina bi nga xam ne xol sedd ndax ku ne xam ne xale bi doomu géwél la waaye ñi mu doon fekku leen fi benn yoon tey bu ñëwee Casablanca jaar fi ne bala maa dem dinaa jox ndogu sama mbokku sénégalais yi nekk ci dëkk muy acte bu nice tey marché bi Mario Mbaye toj na ko képp ku xiifoon jox na la nga lekk barke Serigne Saliou Mbacké mag ñaa ngi koy ñaanal xale yaa ngi koy ñaanal ndax Mario Mbaye ku ko xam-xam ne dafa yàgg dox ci social
waaye Casablanca gi nga xam ne fi laa nekk di bët géwél ñoom nee nañ kontaan nañ ci Mario Mbaye kon nag Mario Mbaye yàlla na yeggale ak jàmm fa mu jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm ñu ànd ceeg 212 diaspora muy waaj nag ay événement yu rëy événement ya nga xam ne tey dane bala maa ñëw ci réew mi bala ma fee def dara damay ñëw xool réew mi génn ndax boo ko gisee boobu ba tey mu ngi génn ci mbedd yi di nuyonteeg nit ñi di saafonteeg nit ñi oyof na baax na yaru na boo bëggee dégg dëgg laal mooy international. waaw waaye bëri salaamaaleykum waa Maroc salaamaaleykum waa adduna Mario Mbaye moo ñëw nii di joxe ay ndogu Alaaji Buur mag géwél a ngi noonu yor kii di ko joxe waaye nag Aziz a ngi nii borom Pikine su may wax ba sama mag taxaw dama koy jox Aziz loo wax talaguma wax mënaguma wax bu ñu waree wax rek dinañ wax kookoy Aziz mi ngi noonu pa Aziz a ngi noonu moo nekk ci ndog yi waaye nag Kanté filmé kat bi nekk ci bu mag bi nekk digg Casablanca gi Maroc muy diaspora borom géejawaay boo yoree ay ndog di ko joxe war naa mën a ne Alaaji Mario Mbaye jama kumba seen ma joojo borom ngaay taalibi Serigne Saliou bu yoree ay ndog di ko joxe kon war naa mën a ne Kanté buur géwël avec Cheikh Mbacke ñu ànd joxe ndog yi fii archive dina ko bind Alaaji Kanté loo filmé wu ci réew mi baaxul waxoon naa leen Alaaji Kanté ma jóge géejawaay ay matériel mu jógewu fi barki Serigne Saliou Mbacke Pa Aziz Alaaji Pa Aziz mi ngi noonu ca Maroc waaye moom ndog na ba pare heure bi jot na waaye heure ba ko romb Khadija ngay daw kooku Bint Amar